السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل في محكم تنزيل يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود وأصلي وأسلم على خير الخلق الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة وذكر فيه رجل أعطى بيسم غدر. mbokki julli mbokki taalibe ginaaw bi sante yàlla subhanahu wa ta'ala di julli ci sang sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam rawatina ñi nga xam ne ñoo lañu nekk ci majmua biñ tudde tamratul iftar 1 et 2 ak képp koo xam ne itam yaa ngi koy siifur ci wàllu youtube ak ya ci aju ñu ngi leen di ziara bu baax di leen jox seen wàccuwaay seen mbokk la Eliman Diouf Gat almaruf bi abi Jeynab mais li tey ñoo fas yéene ñëw ànd ak yéen ci point bi nga xam ne mooy jëm ci wàllu biñ tuddee ak siyaasa te mooy politique kon ci noonu ci lañu fas yéene waxtaane benn pomb boo xam ne moom lañu tuddee al muwatinuna amamal qanun mooy citoyen ci kanam luwaay ana naka lañu war a nekkee wa insha allah subhanahu wa ta'ala danañ ci leeral baadu min an-niqat insha allah kon ci noonu ci lañu tënk waxtaan wi ci neqaat yi nga xam ne moom la ñuy waaj a wax bi ci jiitu mooy mafhumul watan ana lan mooy ab dëkk wal mawatin ak liñ tuddee dëkkuwaay wal muwatinatu te mooy liñ tuddee ab société ñaareel ba mooy mafhumul qanun ñu xam ne ana lan mooy loi ñaareel ba mooy wala ñetteel bi mooy naka la citoyen bi war a nekk ci kanam loi loolu nag ci ñaari point lañ ko séparé insha allah bi ci jiitu mooy adaul wajibat te mooy joxe def li war def li nga xam ne moom nga war a defal sa état te mooy sa dëkk ñaareel bi mooy naka ngay bénéfice te mooy naka ngay dundee wala naka ngay yëge sa bopp am say àq ci biir dëkk bi nga xam ne moom nga dëkk kon insha allah ñu fas yéene ñëw point par point insha allah waaw mu mel ni kon premier point bi mooy xamle ana lan mooy ab dëkk wala lan mooy dëkkuwaay ci gàttal mooy béréb bi nga xam ne nit ki fi la juddoo wala mu nekk béréb bi nga xam ne fa la yaroo ndax ñu gis ne ko nit mën naa juddoo ci ab béréb ne du ca yaroo wala du ca màggee kon nit ku nekk kon fa nga xam ne fa nga nekk te mooy fa ngay dund kon ca luwaa ya nga xam ne mooy dox foofee kon ca yooyee luwaa ngay tënku waaye itam ñu mën koo andi beneen taarif ci ne mooy fi nga xam ne kon nit ki fa la dëkk te mooy fa la jàpp dëkkuwaayam ñu ne kon loolee moom lañ tudde alwatan ñaareel bi mooy المواطن لغة مشتق من كلمة الوطن وهو المكان الذي يقيم فيه الإنسان سواء ولد فيه أم لم يولد فيه والفعل منه وطن بمعنى أقام أو اتخذ وطنا mooy kon ci bépp suuf soo xam ne nit ki moom fa la samp këram te mooy fa lay fanaan wala fa lay xëy nit ku nekkoon foofee nga xam ne fa nga dëkk foofee la ñuy tuddee sab dëkkuwaay kon nekkul ne da ngay delluwaat gannaaw fa nga xam ne fa nga gànnee aduna bu fekkee fa nga gànnee aduna te nekkuloo fa saxuloo fa kon su boobaa nekkul sab dëkk wala mën naam yor tuddee ko comme ni ñuy faral di wax naan dëkkub cosaan bi majmuatin min al xuquq wa yalzam ñaareelu point bi xam naa ci tënk lay doon mooy liñ tuddee al muwatina aw il mawatina المواطنة تعرف المواطنة بشكل عام أنها المكان الذي يستقر فيه الفرد بشكل ثابت داخل الدولة أو يحمل جنسيتها ويكون مشاركا في الحكم ويدعو للقوانين الصادرة ويتمتع بكل متساو دون أي نوع من التمييز كاللون أو اللغة مع بقية المواطنين بمجموعة من الحقوق ويلزم بأداء مجموعة من الواجبات تجاه الدولة التي ينتمي إليها kon liñ tudde ab dëkk wala dëkkuwaay
muy ci tënk rek mooy lépp loo bépp béréb wala bépp place boo xam ne nit ki fa la sax waaye itam nag mu doon loo xam ne nag moo koy jokkale ak règlement yi nga xam ne wala loi yi nga xam ne moom la dëkk ba mu nekk seeni loi ya yu teg moom dafay daldi kon adapté ci loi ya nga xam ne moom la ñu def ci dëkk boobee waaye itam mu doon ko xam ne itam am nañ tudde jinsiya te mooy loo xam ne mooy leeral ne moom nationalité fii la isan ala sabilil misal nga dëkk France te am nationalité sénégalais kon yow yaak ñi nga xam ne ñoom ñoo juddoo ci biir Sénégal yéen a yem même pied d'égalité ci kanam li nga xam ne moo di loi yi nga xam ne kon moom la ñu tënkee li nga xam ne moo di doxalinu Sénégal waaye itam nag mu doon loo xam ne warul ñu ràññee wala ñuy séparer ci kii couleur bi la yore wala kii langue bi la yore ndax loolu bu xesee am ci ab société rek kon su boobaa mën na am mu yóbbee société boobee ci loo xam ne bokkul ci li nga xam ne moom la ab société di am ba tax yu addiha kon ilal fasal loolu lépp nag bu fekkente ne tënkuwaat nañu kon ci loi yi nga xam ne moom mooy sarti ndeyi réew bu ko defee ñëpp ñoo ci war a yem ala haddin sawa ñëpp ci war a bokk yem moo xam samkat bi la moo xam keneen ki ñoom ñëpp nañu yem ci kanam loi biduni tamyizin min al jinsiya aw il lugha aw ghayru zalik waaye tam nag mu am ay aq yoo xam ne kenn ku nekk ci yi nga xam ne yow yaa dëkk ci dëkk bi danga ko war a jox sa dëkk kon defal li la war njëkk ngay laaj la nga xamante ne yow moom la dëkk bi war a defal isan kon ci tënk rek mën nañoo tënk loolu li nga xam ne moo di almawatina bi ci tege mooy alqanun loi alqanun mu ne la inna alqanun wa nizam asasiyatun fi kulli mujtamaat wa huwa amrun asasiyun fi biqa'i kulli almujtamaat كما أن يصاد الأمة في الحفاظ على مجتمعنا سليما وخاليا من المشاكل وإنشاء أمر معين في المجتمع يتم من خلال أتباع القوانين بشكل صحيح حيث يتمكن للناس التخطيط المستقبل والعمل في أمان والقيام بأعمال تجارية مع ثقة وبدون القوانين سيفعل الناس ما يريد فعله بلا خوف ولا خجل ولا أي شيء kon ñeenteelu point bi mooy liñ tuddee loi ana lan mooy loi de dafa bokk ci li nga xam ne ab dëkk mënul développer sans mu teg ay loi ndax bu fekkente ne loi amul kenn ku nekk da ngay def la nga bëgg a def te bi nga koy def doo ca ragal dara isan comme li wolof njaay daan lambu golo rek ko mën sa morom duma kon ci biir loi yi nga xam ne nag moom la ñu tënk ci biir dëkk bi nga xam ne ñëpp ñoo ci war a tënku kenn ku nekk soo bëggee def mbir nga laaj ba xam lan la ci loi wax bu fekkente ne lii nga bëgg a def loi de ko tere loolee nga jëm ka muy tandiku waaye bu fekkente ne loi d'accord na ko nag su boobaa am nga itam li nga xam ne te nga am imkaaniyam bu la neexee nga def ko isan ndax itam nag dañuy gis ne ab dëkk wala ab xeet mënul avancer mukk fekk nekkul ne dañoo tënkuwaat ci seeni loi ñoo koy doxee nag wala ñu koy defee noo xam ne day méngoog doxalinu dëkk ba ndaxte ñu gis ne li nga xam ne mooy régler problème yëpp mooy loi rek day am bu fekkente ne xes nañoo teg liñ tuddee loi ci képp ku sax ñu def nangam bu ko defee képp koo xam ne dem nga ba war koo def nga xalaat ne li nga xam ne moom la ci loi bi wax bu ma ko defee bu tegee sama kaw mu doy waar bu ko defee loolee mooy la nga xam ne mooy dox sa digganteeg yow ba nga bañ koo def kon moo tax kon moom loi mon da ñàkk ngir dëkk yi wala suñuy société avancée waaye tam ngir ñu am lépp loo xam ne moom la ñu war a am fala bu dañu tënkuwaat ci ay loi ngir ñu sàmm li nga xam ne moo di aqi doomi aadama ndax aqi doomi aadama mënuñ ko sàmm mu fekk nekkul ne kenn ku nekk yaa ngi tënkuwaat ci li nga xam ne moo di loi yi isa juróomeel bi mooy liñ tuddee almuwatinuuna amamal qanun waaw kon citoyen bi moom nag ana naka la war a nekk ci kanam loi loolee nag xam naa dañ ciy tudd ñaar yoo xam ne daanaka mooy ëmb lépp ba ci jiitu mooy nga def li la war
defal sa devoir bi nga war a def ci sa dëkk ngir loi bañ la tegg daal ñaareel yi boo ko defee nag da nga war a bokk ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bànneexu te mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jëriñoo li nga xam ne moo di seeni àq waaw kon balaa ngay laaj say àq kon da ngay def say devoir muy lépp loo xam ne bokkul ak doxalinu ak nite nga jëm ko moytandiku ndax itam bu fekkente ne nii nit ku nekk da ngay def la la neex di ko defee nam la neex te amuloo ca leen looy ragal loolu looy tiit bu ko defee rek nañu jàpp ne kon taqaddu mënul am mukk kon ngir mu am foo ñu tënkuwaat ci liwaay moo tax kon nit ku nekk balaa ngay laaj li la sab dëkk war a defal da nga war a defal sa dëkk ba pare yow kon moo tax ñu xaaj ko ci ñaar li ci jiitu mooy adaul wajibat kullul insani lahu haqqun fil hayati wal hurriya was salamati shakhsihi nit ku nekk am na aq ci dund am aq ci liberté am itam aq ci jàmm yaramam li lépp nag mënul am fekk nekkul ne dañoo respecté loi moo tax mu ne kullul asxaasi mutasawuna amam al qanun na la leer ne mboolem citoyen mboolem doomu aadama yi ñoom ñëpp ñoo war a yem ci li nga xam ne moo di loi lahumul xuquq am nañu ay aq wal waajibaat am lu leen war as-saabita duna tamyiz bi sababi salamati aw il jins aw il luga aw il aqida aw ay shay aw ay amilin axar moo tax mu ne la na la leer ne mboolem citoyen yi ñoom ñëpp ñoo war a yem ci kanam luwaay ndax doomu aadama yi dañu am seeni àq am seeni devoir yoo xam ne nag dafa sax lu wér la moo tax ràññatle waru cee mën a am ci ne kii nit ku ñuul la wala kii ab joola la wala kii jàngul wala kii amul ndax loolu bu amee rek problème day am moo tax kon mooy li nga xam ne daal mooy tënk nit ki si digganteem ak li nga xam ne moo di dëkk bi nga xam ne moom la nekk isan kon ci noonu mu am niqaat yoo xam ne lu war la kon ci citoyen bi mu doon loo xam ne moom la war a def wala mooy ay àqam ci biir société bi nga xam ne moom ca lay dund moo tax kon mu ne war na ci képp koo xam ne ab citoyen nga def sa kémtulaal kattan ba yëkkati sabraayam dëkk waaye itam ngay liggéey ci lépp loo xam ne mooy tax sab dëkk avancé guddi ak bëccëg moo xam mu sedd wala muy tàng ndaxte lu war la nag ci mboolem citoyen yi ñu xam mbir yi nga xam ne mën da ñàkk ci citoyen bu nekk mu koy sàmm kon lu war la ci ab citoyen bu nekk encore muy fexe bay respecté loi yi nga xam ne danañu ko teg ak lépp loo xam ne daal l'essentiel dafay rafetal ab dëkkin te ñu gis ne dem ba gis ne loole bokk na ci li nga xam ne moo koy taaral kon lu war la ci citoyen bu nekk mu góorgóorlu ci lépp loo xam ne dafay yëkkati am réewam dafay taaral am réewam dafay feeñal am réewam waaye itam mu góorgóorlu itam ba respecté itam kenn ku nekk itam akam na ko respecté kon bu la yàlla subhanahu wa taala warsagalee nangam kon lu war la ci itam nga respecté keneen ki nga xam ne leneen la ko yàlla subhanahu wa taala warsagale waaye itam lu war la itam nag muy veillé ci lépp loo xam ne dafay delluwaat ci wàllu comme ni ñu ko tuddee nga xam ne lu war la ci citoyen bu nekk mu koy joxe te mooy ni ko wolof njaay tuddee njot nga xam ne bu njëkk dañ ko daan taqtiim ci commune yi wala booba commune amagul te ñu gis ne ab dund wala ab dëkk mënul avancer wala mu développer fekk nekkul ne dañoo tënkuwaat ci loole te mooy kenn ku nekk di jox di génne li mu war a génne ci njabootam di ko dugal ci état bi bu fekkente ni te woon na ko waaye itam war na ci moom itam muy participer ci lépp loo xam ne
liggéey la boo xam ne dafay yokk développement dëkkam kon yow mi nga xam ne yow la yàlla subhanahu wa taala féetale ci côté njàngle bi jàppal ne danga war a bokk ci ñuy développé njànglem Sénégal ki nga xam ne bokk na ci li ko yàlla subhanahu wa taala warsagale mbay na ko leer ne kon moom itam ci mbay itam kon ca la war a mën a participer ci développement Sénégal ak ci mboolem côté yi nag ndax itam kii day jàpp fii kii jàpp fee loolee mooy waral taqaddumul balad isan waaye itam mu doon ko xam itam war naa veiller ci lépp loo xam ne ndaw ñi soxla nañ ko ndax tey ndaw yi tey mooy doon magum ëllëg kon bu kenn yàq ndaw saa yoo ko yàq nga àdduna kazalika saa yoo ko yàq itam yàq nga wala yaa ngi teggi luwaay yi nga xam ne moom la ñu teg ci kenn ku nekk war a taxaw protéger ndaw ndax ndaw yi tey mooy doon magum ëllëg isan wa alayhi ba léegi war na ci kon citoyen bi muy sàmm réewam ci lépp loo xam ne dafay yàq dëkkam waaye itam muy góorgóorlu itam di participer ci lépp loo xam ne dafay sàmm ormay dëkk bi ba tax dëkk bi du yàqu waaye itam war na ci moom itam lépp loo xam ne bitim réew lay jóge wala mu nekk loo xam ne ci biir dëkk bi la nekk kenn ku nekk war naa sàmm loole kon ndaw ñi surtout war nañoo bàyyee xel bu ñu nekkee ci jamonoy grève di taal ay oto di taal ay magasin di yàq ay extension loole ci ñun rek lay nar a metti ëllëg loole nag yaakaar naa buñ ko junjee rek kenn ku nekk ci ñun war naa xam ne loole gis nañ ko isan moo tax kon waaye itam war na ci moom muy liggéey ci lépp loo xam ne mooy doon développement ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy dik ci ginnaawam ndax dañuy far di wax naan wolof njaay dafay far di wax naan xaw ma njëriñ loo fekkee sama benn jaay bu wax nee na njëriñ loo fekkee kon nee na loolu njëriñ dafa war a doon loo xam ne saa yoo ko defee say seti setaat ñoom ñoo ko war a jëriñoo kon kenn ku nekk ci ab dëkk war ngaa góorgóorlu ba liggéey fa loo xam ne say seti setaat danañ ko mën a jëriñoo isan juróom-benneelu point bi mooy kayfiyatu tamattu bil xuquq ana naka la ñuy jëriñoo kon ci suñuy aq awalan ba ci jiitu yuladu jamiu nnas ahraran wa mutasawina fi lkarama walxuquq wa hum qad wuhibu l aqla walwujdan wa alayhim an yuamilu baaduhum baadan bi ruuxi ha kon ñun ñëpp nañu xam ne doomu aadama yëpp dañoo judd di ay gor waaye itam ñëpp itam war a dañoo xam ne dañoo tolloo ci karaama yi isan waaye itam nekk ñoo xam ne dañu am seeni aq ndax kenn ku ne ci doomi aadama yàlla subhanahu wa taala def la war sa gale am xel waaye itam war sa gale la yëg-yëg kon lu war la ci kenn ku ne ci ñun muy góorgóorlu bay sàmm aqi dëkkandoom wala muy sàmm aqi moroomi doomi aadama ngir taqaddum isan kon ba léegi ñaareel bi ci kayfiyat tamattu bil xuquq ñaareel bi mooy li kulli saasin xaqun fi tamattu bi jamil xuquqi wal xoriyat citoyen bu nekk am na aq ci mën a bénéfice wala mu mën a bànneexu ci mboolem ay xaqam waaye tam ci mboolem liberté daanaka bu ñu ko xañee nit xañ nañ ko lépp aq bu ñu ko xañee nit daanaka xañ nañ ko lépp moo tax kenn ku nekk itam war nañoo góorgóorlu ba kenn ku ne ñu bàyyi ko ak liberté am bu fekkente ne jéggiwul loi ñetteel bi mooy li kulli saat xaqun fi l xayaati wal xurriya wal xurriya fi l amaani ala saxsihi waaye itam lu war la itam citoyen bu nekk am na aqi dund kon ñu war ko mën a bàyyi mu dund kazalika li nga xam ne moo di liberté ngir mu mën a dund ci loo xam ne du yàq lenn ci li nga xam ne du mën a ñàkk ci citoyen bu nekk mën ko amal ci biir rek ñeenteel bi mooy laa yajuuzu ixdaau axadin li taazibi wala lil muamala aw il uquba al qasiya aw la al insaniya aw il xatta bil karama du dagaan itam wax de yàlla nit ku nekk ñu koy toroxal nit ku nekk ab citoyen yu jëflanteeg moom jëflante goo xam ne day jéggi dayo waaye itam ñuy jëflanteeg moom jëflante goo xam ne wax de yàlla méngoowul ak liñ tudde ak nite wala boog boo xam ne day xotti karaama te mooy tëdd nga ak nit ki
juróomeel bi mooy li kulli saxsin xaqul lujuu ila al maxaakim al wataniya al mutaxassisa lil insaafi al fi'li min ayati acmalin tantahiku al xuquq al asasiya allati yamxuha iyahu ad dustur aw al qanun. waaye tam nañuy leer ne lu yella ci citoyen bu nekk mu am àqi daw làqu ci lii nga xam ne moo di yoon yi nga xam ne moom lañu jagleel ca côté booba moo xam nag ci bépp jëf joo xam ne dafay xotti àqi doomi aadama nga xam ne du mën a ñàkk nit ki saa yu demee ba tollu foofee mu am foo xam ne fa la war a mën a daw làqu ñooñee mooy ñi nga xam ne ñoo ko war a àtte mooy ñan mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu luwaa te mooy àtte ci biir réew mi. waaye itam mu doon loo xam ne itam wax dëgg yàlla daanaka ci jamono ji léegi mu xaw a tuburanke lool mel ni kon dafa am ñu ko am wala ñu ko moom ak ñoo xam ne moomuñu ko. ñan ñoo ko moom ci jamono jiñ tollu borom alal yi borom daraja yi daanaka ñoom lañ ko jagleel wa amal masakin wa duafa daanaka xañ nañu leen seeni cër. loole nag du loo xam ne dañ koy làmbatu muy loo xam ne ku xool di nga gis ku déglu di nga dégg. isan juróom-benneel bi mooy lan an yakuna kulluhum sawaa'un amama al qanun. doomu adama yépp dañoo war a nekk ñoo xam ne ñëpp a yem ci kanam luwaay laa tamyiza bayna al faqiri wala gadi waruñoo xàmmee waruñoo séparé ci kii ne borom alal la wala kii dafa ñàkk wa bayna al raisi wa raa'i waruñoo xàmmee luwaa warul xàmmee ki nga xam ne moo jiite réew mi ak ka nekk ca biir gott ba di sam ay juróom. waaye itam nañu leer ne itam kullu hazil af'al nag tantahikul umma ay tuhlikul umma mboolem jëf yi te mooy xotti ormay doomu aadama te itam te mooy xañ nit ki cëram bu fekkente ne loxoom jotul gannaawam te itam mooy ki nga xam ne dafa tooñ ba pare nga jël li nga xam ne dañ koo tooñ ba pare nga jël tooñ bi jox ko bu ko defee loolu yëpp dafay bokk ci li nga xam ne dafay yàq ab dëkkandoo waaye itam dafay yàq li nga xam ne moo di ab société. loolu nag benn xadis rek lañ ciy sukkandiku ca mooy xadis boo xam ne dafa xewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa Aysa nee na am na ci seen jamono seen nas ndaw soo xam ne mi ngi bokkoon ci giir gu rëy boo xam ne dafa sacoon ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama yi tàmbalee di ko luñ bëtu nang di wax ndànk-ndànk waaye itam ñu ne lii de bu jëmee kaw lambaay dana ñaaw comme niñ koy waxee waaye nañu seet ka nga xam ne jege na sallallahu alayhi wa sallam mën a waxtaan ak moom ñu wax ko mu dem waxtaan ak moom ngir ñu sàngo ko sutura. ñu ne kon kiñ ci xalaat mooy Usaamatu ibnu Zayd ba ñu d'accordé Usaama dem ci sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko diw daa bokk ci yàq gu rëy te li nga xam ne moom la def te mooy sàcc dañoo waxtaanoon daal pour nga sàngo ko sutura ndax daa bokk ci yàq gu rëy comme niñ koy waxee. waaye bi mu ko waxee li ko sallallahu alayhi wa sallam laaj mooy atasfa'u fi haddin min hududillah ne ko ndax dangay jël paar ci koo xam ne daa jéggi yoon ci yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko redoon bu yàgg ne xaram. bam ko waxee Usaama ne ko déet ya rasulallah istaghfir li jéglul ma sama borom subhanahu wa taala bi sallallahu alayhi wa sallam tonto wala waxee Usaamatu Zayd wax ju rëy ji sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dañoo gis ne xar kanamam dafa soppeeku waaye bi yàlla dogalee mer mi dem ba xaw a giif sallallahu alayhi wa sallam daa jóg waxtaan ak ñoom waxtaan wu daw yaram. ana lan la wax mu ne fa xataba fa qaal innama ahlaka allazina min qablikum annahum kanu iza saraqa fihim as-sarifu tarakuhu wa iza saraqa fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadda wa inni wallazi nafsi biyadihi law anna fatimatu bintu muhammad saraqat laqata'tu yadaha. allahu akbar. mel ni bi sallallahu alayhi wa sallam xutba lan la wax ne na leen leer bokk na ci li alakon nit ñi leen jiitu woon saa yu nit ku tedd mosee sàcc ñoom ñu sàngu ko sutur saa yu ab faqir mosee sàcc ñu wàcce ci moom ak li nga xam ne moo di luwaa bi nga xam ne moo jëm ci wàllu sam
mu ne leen wallahi maa ngi leen di waatal wallazi nafsi bi yadi maa ngi wàcc ki nga xam ne sama bakkan ci loo xam ne mu ne law anna fatimata bintu muhammad même bu fekkonte ne fatimatu bintu muhammad moo sàcc neen laqataatu yaddaha danaa dag loxo ñi atte war nañoo dégg lii njiiti war nañoo dégg lii sallallahu alayhi wa sallam moo wax law anna fatimata bintu muhammad sadaqat laqataatu yaddaha bu fekkoon fatimatu bintu muhammad moo sàcc ne kon danaa dag loxo tey jii boo jegee buur wala boo jegee président lu la neex def soo bokkee moom lu la neex def ñun ñi nga xam ne ñun càmm ak mbéy la ñu xam mu mel ni kon ana ñun ci ban jamono lañ toll jamonoy xeeb nit jamonoy xañ koo xam ne loxoom jotul gannaawam ñu xañ ko dëkk jamonoy ëpp nit doole noggutu ko dem tëjlu ko kaso jamonoy yàq der jamonoy lan lañu nekk isan nañ delluwaat ci njàngleem sallallahu alayhi wa sallam moo tax xadis bi ndeysaan war naa leeral lépp leeral na xaqiqatul musawat amam al qanun te mooy leeral na dëgg tolloo gi war a am ci kanam luwa ñun nag wanara aksa zalika fi kasirin min al buldan ñun nag daanaka li gën a bari dañuy gis ne loolee moom daanaka dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo koy topp wallahi ñoo gën a tuuti waaw mu mel ni kon tollu nañ ci jamono yoo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo war a nekk ñoo xam ne ñooy tegg luwaay war nañuy góorgóorlu bay delluwaat ci njàngleem sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne itam ñoom ñoo leen yilif defal nangam nga def nangam war nañoo bàyyee seen xel ci lii nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam wax doomu aadama kenn du ko xañ cëram doomu aadama kenn du ko xañ aqam saa yu ñu demee boy toroxal koo xam ne loxoom jotul gannaawam yàlla subhanahu wa taala du deñ di wàcce mbugalam du deñ di wàcce alkandem ca dëkk boobee ndax irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama bu fee loolu nag li ci gën a am solo mooy ci luwaay ñu bañ cee séparé kenn képp koo xam ne jéggi nga yoon ñu def la nga xam ne moom la yoon santaane sa kaw ñu bañ a ràññetle kii ci nangam la bokk kii ci parti sangam la bokk kii ci nangam la bokk déedéet bu amee rek problème am na parce que doomu aadama yépp dañoo judd di ay gor am ay droit am ay devoir yoo xam ne moom la ñu war a def ci seeni société bu ñu ko defee ba pare nag ngir yàlla nañu leen jox la nga xam ne moom la ñu yelloo te mooy kenn ku nekk ci ab dëkk sa bët xonq nga am fierté nga am kontaante ci ne saa yoo demee fa nga xam ne fa la mbaxane doone benn ñu jox la li nga xam ne moo dégg bu fekkente ne yaa ko moom waaye fii ngay fekk nit ci biir njabootam tooñ ko ba toññoo bi ko yóbbu ko police tëj lu ko fa ñëw delluwaat sa kër delluwaat ci sa njaboot di amal say activité comme na nga ko daan amale bu njëkk lii nag wax de yàlla mënul bokk ak lii nga xam ne mooy taxaw ci kanam lu waa ñoom ñëpp ñu war cee mën a yem ala xadin sawa isan kon mu mel ni rek mën nañ koo teg foofu ngir di bañ mu gudd liñ ci jublu woon dëgg mooy ñu xam ni jàmm bi ñu xam ni citoyen bi war a nekkee ci kanam yoon ngeen ànd ci seen mbokk Oustaz Elimane Diouf ngeen koo xam ni abi Jeynab asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh